Nous gatt deug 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 serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba bi setu serigne touba borom xam xam bu sel bu yalla baxal lol ñu tipé ko mamam serigne mam abdou karim touré di cheikhou serigne touba mom bi nga xamné dimbalé ak safara jangaro yi askan wi rek ko taxaju ba tax ñepp nangul ko ci sénégal bép jangaro bo mëna am lu ci melni new katan diabète doxum city serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba mo ci ay yemul fofu walum kayit pour ñi bëgg tukki wala ñi nga xamné seeni mbir dafa deugër lool serigne mam abdou karim touré moy ñam xam waw kenn du jëflante ak mom diko recc woté len ci 77 659 12 97 wala 77 020 58 17 wala ngeen ñew ba touba yëmbël gisante ak serigne mam abdou karim touré kennal serigne touba seen aajo faju Banner pour yen parieur 1xbet. Utilisez len sunu code promo VPP221. Lep en majuscule. Banner ci mbako su bonus sou 200%. Li ci gëna neex moy xaliss bi ngay gagner ak ñu ngundi tollu dang koy retirer té do ci am ben jafé jafé. Taxi sa compte ken du ko mëna deub. Dépôt ak sa retirer day gaaw nga melni kuy def transfert d'argent. VPP221 jouer gagner am mbako. Léeg ñu labalé ko fala jëm ak yow nak lému néna ndox bu laké dañ ko walu jikko waye ndox laké di jikko ma gis la nak nga am ay fréquentation yo xamanteni dafa do nek ay nit yo xamanteni lu ni xéñ di wowunu lool munaas mé sala bok berki dem brané ci won ak bi di yéssa sama ñap ma fekk ci 12 bi mi sangu di def appel vidéo digeñ ñu bax def lool da naka nak man bo deg foore xol ni man ma xam nga man da naka bari ma jot damay daal di bëgg ñew yewé ndax duma fi yaal waye xam nga mat nak lu ko yëkëti da naka da kay wax lo ñu doone li ko ni naan yok téré dool ñeex dama yok téré dool ñeex moy légui dama bari ay jinné da naka sax ay raw jinné mi ngi commencé bok maadu motax nak ci yoy bu ma sukkandiko xam nga kilifa faaw nga dé toll fo xamné ci xam nga nak lu lay wëkëli wa mané won nak na ñew waxtaan ak yow da xam nga né yow man xam nga mbirum la mom mom dafa yag nak jinné dama ko propose jinné dama ko propose té yow xana xamone yow couleur yi ngay sol ni xéet couleur yi yi ni yi ak ci poste yi am poste yi jinné dañ ko bëgg orange bi jinné dañ ko bëgg ñom orange lañ koy wax loolu la ko dañ ko bëgg ma laal ko tay motax nak mané won damay ñew danaka rek ñu fas digënté bi rek nga nekk sama zone da xam nga né auto yi may dawal ni dañ ci wara dawal tammi dëgg loolu do ngay tamay tank nak ci tool yi ni ngi ci kessé xam nga lan motax tay dafa la ci ton ndax yow do décourager te bu fekkone lenen la tay bay nga ndax yag nga top may bay tay nak damay nangou waye makoy am condition yi makoy tek condition li ko ah yow kay ni ton yow mom li yaay nan yaay bañ waye yaay bañ te xol nga ba xol xamne atan nga ma atan manam comme manam limu bëgg yépp sama lako fay nga defal mako ni tay tay bo yone ma sa yalla nit fi joni lol nya nit fi joni danaka man dama la kay dal di far yombal ni ko beugé non la kay yombal
te gis na yaangi tok ak mom yaangi waxtan ak mom di dugolante ak mom ak genni ma bañ ma walu jikom te dang mala denk lemu nenkane dafa for nak lemu bari na xalé jigen yu bari dal leena denk hané ñu ëmbal leen ci loxoy kuñ ko denk lool lay bañ mo dal ma waye mbigaay lool dessin la dessin lan dessin né li lool manam sen jar jar do lak lu nga naw na moy dessin dessin lu ngi waxe han bal force gi ni mo jur lepp deng nga legi nak sa magum bop nga lel ku febar yomuna way wana su ga borom dama la bëgg wax li nga deg ko nga xamanteni cosi cas bu am nga na ma lié sama ni yay waxor namako waaw waaw distance xam nga namo sax danaka distance yi lamo taxé bañ comme yo xamna do fi bam fa def ni rek laam duma defé ni day gëna ba day gëna ba tan ci lamo gëna ci lamo gëna di day gëna bax nak manam ni nga ñëwé tay sax man dama la sié gëna nok waay xam na la bëgg dina yoro ko tay bari auto bu rafet rafet la bëgg yow kay neel del wax rek li wax ni du man nakay japp rek mais jinné yaangi kay japp lamay ekkër gi ñu makay fatte bi yaangi barbe salaam mu ko bëgg dimbal leo ay santé yaa ba bu ko top wa faa eh lala ki sama sé maandu waxo sama tataa Ah, yalla deng iri la te bu la iré dañ lay jëm ruslu du deug ñaari yoon nga fay ñett yoon ñu jégg ci la neena nan tek ciane ngal leen duma nan ata ñu la loy nan ngal leen so ñu nok sen lu say nok ngal nan ko takaliko sa sago ñu teddé la moytul ma lolu denga waaw mën nga xolam ci li acca demal waaw baxna waaw man nga bu gën naar ñaari baade wala ñewal ngay man nak bonuma h tamit lima baye xamna ko alhamdullilah waye dum man sax jangal na ni wuyu appel vidéo buñ la ko bu wuyu bu wuyu bu la appel vidéo rek rosel bu jël appel vidéo bi moy ni waccel touti ha fi ñom ñoo la kay wax bo jël sa karam da na sa karam won ma sa ange nu mel leg ange la lay laaj mais bu suba du la laaj ange xam na sa hamburger ba lañ jëm deng yow bu ko la wo appel vidéo rejet ko nek na mo wo appel normal deng ma faaw te bi sa nak la ot simple jox la ko wa xam do meuna wo appel vidéo ma ci bir faaw e sama media tay conseil le jom ma yal du ko bind bind special ta xam ko manam ndigil da xew mo ñew ba bay japp auditeur mo rowal legen te xale goor li la ni wër ay imbécile la yaangi bëgg ay yaax nak dina waxu ma ngi jab yalla ba tawba alhamdullilah aba taway han aba taw xaar mo wax gaay da xam xaar bi fan poste la fete ah han bi yana seen bi xam ngeen seen bench dafa xaw compliqué da ngeen may wax fi ngeen koy bench mu len baye bu ma len waxe xaar da ngeen di japp di ko besser dañ han fi la koy ma na nga yam ci taw yi de ndax ñu xam nga yi du xaar su meen waaw du xaar waaw la mo tax ba do la fekk ay nit tok waxtan nga ñu na alma taw ñak jom bu bëgg dé sey law yo inkessa dama joxol joxon xaral non ni la jox ci baax li soma neexul do ko jaar neexul ko bella sar baax yaa bo xana ya tak ko tepp lo dal bi ko gisé ki ngay dal ba da ngay saad na yaqul
Nyangongi saga, nena dade, linyo di waga, ane kike.